Maktoum Prod. Yenni abonné gul, abonné len gaw. Ba salé cloche notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko. Jangin jeuf. Bo setlo zahiru sura yeb. Wa zahiruha min qibali al-adab. Sar yoyu yeb. Boko setlo ci texte bi. Ay tekku yalla mo ci nek to comme tekku yalla mo ci ne te ñom wadhahiruhu min qibalihi al'adab xamnañ ni babun batinuhu fihi ar-rahma mo nga fa ñom nak ñu bëgg ñi raté yalla may leen une seconde chance. Motax ci bir bëgg gogu ñu bëgg pour ñi raté yalla may leen une seconde chance. Motax ñaar fukki sar yi ak juroom ñent yi ñu bok ni mu toll te manazilul qamar non lu toll parce que pour wër dé dañ nan la lune def na trajectoire bi ba mu jeex te bu ko defé ba mu jeex muy 29 jours wala maximum 30 jours mo ngi aju ci vitesse bi muy daw mom père bi parfois mo am retardu ben fan parce que 27 jours lay def mom père bi ah mom lune bi moy def 27 jours ci lay xey mais bu xeyé du gaaw feñat fek xarul souf si matal souf si ki vitesse am lélé vitesse bi gaaw mu tek 2 jours ci 27 jours yu lune bi def 29 mo andat ak mom feñat wala bok dox bi yéx mu def 3 jours 3 plus 27 mu nek 30 jours ñu ni wër wi dafa kamil c'est que du ci mom sauf si lay xaar wa wa shamsu tajri li mustaqarri la zalika taqdiru al-aziz al-alim wal qamara qaddarnahu manazil hatta aada kal urjun al-qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون كونك تراجيكتوار مودا حرف يوي نك دي داو نك بور جيما سيت ني راتي لي نون بارتون لي نون بارتون كين موي سين شيف موي ابليس amna ay adjoint ay masih dajjal nga ca ñom musaylimatul kadhab nga ca ñoy ñep ñu ngi ci bir gros bo iblis ulaika hizbu shaytan bu ko defé ñi nga xamni nak war nañu mëna am seconde chance ñom 29 sar yoyu le moy symboliser ñom itam andi gi ñuy and ak wër wi pour wër wu ne ñuy tinu ci dañuy sédeliko ñetti groupe ñom xorof yi ñetti nek chef yi daw dugg ci alamul qudusiyat ñi téggu ci ñoom daw dugg alam al anwar ñettelu groupe bi daw dugg ci alam al asrar pour ñuy chercher lan ñeleen ni ñoom dañuy chercher ci walu taalluq ñoom ñi dugg ci alam al qudusiyat ñi dugg ci alam al anwar ñoom ni dañuy seet li dem ci walu takhalluq
ñu dugg ci alamul asrar dem ni ñoom dañuy seetlu aju ci haqq. Am nañ ñoo xam ne li leen tax a raté muy wékk gi ñu war wékku ci yàlla te duñ ko daawaleeg leneen moo leen tax a raté. Moo tax xuruf yooyu nag di daw di seet li tax ñu raté taalluq boobu, est ce que asla la wala aarid la, est ce que luñ leen bindaale la wala lu leen dab la. Ñu négocier beneen groupe bi dugg ci alamul anwar fekk li ñu gis mooy li leen tax a raté mooy dañu ni nangu nañ yàlla ba noppi te seen jikko nuruwul fenn yàlla. Ñuy négocier nag pour seet ñàkk gi ñu ñàkk jikko yàlla boobu est ce que asla la wala aarid la, ñuy def démarche pour négocier ko. Beneen groupe bi dugg ci alamul asrar te mooy am na ñoo xam ne bu ñu nee nangu nañu yàlla dëgguwuñu ci biir nangu gi, ñoom ñuy seet nag ñàkk dëggu gi ndax asla la wala aarid la, ñu bëgg ko négocier. Ah, bu ko defee nag ci biir loolu ñi raté ñoom dañu tudde al abid, ba keroog ñuy am une deuxième chance ñu génne leen ci abid yi dugal leen ci ribaat yi. Firi bi amu ci solo, li ci am solo mooy alif bi ak yaa bi, parce que alif bi ci al ribaat mooy ramzul izza, yaa bi ci al abid mooy ramzu dilla. Boo bokkee ci ibaad yi wa ibaadu rahman alladina yamshuna ala alardi hawla wa ida xaatabahum aljahiluna qalu salama. Bu fekkee ni nag danga raté ba bokk ci abid yi wa ma ana bidallamin lil abid, jeex na. Maanaam abid yi mooy ñi bi dënt yi, ñi bi dënt yi. Xaar mbay ma jaaga moo way bi dënt yi woo. Waaw, dafa ànd ak soxna Nafi Mbay, booba la soxna Aminta Kane Fatou, mu ànd ak soxna Nafi Mbay ñëw di jàlle si ca ci wawan. Bi ñu jàllee bay wàjje génne maniko ko soxna si Baatu bi denti woo nu mu demee noonu, mu ni ma dama yeewu fajar bés dem jàpp ba bëgg julli suba, dawal sama nopp dégg jàkk yépp di riir. Ah, ndax fatixi li ma ugliq. Ah, dana sama yaram ndaw. Waaw, mu wax ma ko waxu géwal nag sama yaram ndaw. Sama tantale ma koy tooñ di sàn, mu ni ma julli ba noppi ba laazim sama kurus ba noppi rek daal di dem ci sama rukk ni foog ma taalif way rek commencé bi denti woo. Waaw, kay ay gis nga, am na koo xam ni bu ko kenn waxul ni ko bi denti woo it xam na ni bi denti wul. Waaw, loolu tax wa ibadur rahman alladina yamshuna ala alardi hawla, dafa am aussi ci biir xaraf
moy batu xadde ngi xulo taw te ki selu yeguko lele nga gis ku joom ci xaraf ci bindam te fekk xaraf ba nga don xadde la mo ngay xulo taw di selu mo yegul huruf yoy nga xamni ño nek ibadur rahman harful kaf la bok harful kaf kon xam nga lutax mu bok ci moy wal kadhimin al ghayb wal kadhimin al ghayb harful kaf bok ci ibadur rahman wax xamni bu mere bu fekke ni laaj na mu jël mer bi denc ko mu jël mer bi denc ko jamono bobu muy denc mer bi xaraf bi day am fierté mom kaf bi yalla ak wal kadhi min al ghayb حرف العين نجلبك نحو العافين عن الناس كو خامني لونو لا ديف بولا نيهي nga pardoner ko كون جامونو بي غي pardoner عين بي داي ام فيرس فيرت يا الله كو العافين عن الناس والذين هم في صلاتهم خاشعون خالونكو بوبولي شي عباد الرحمن لبوك موتا بوي جولي جولي جي عندك دينيتي عندك هيوميليتي خامني سا بوروم جي جولي خا بوبو دفا كونتا ناخ بوكو جي مو بوكو شي عباد الرحمن وا نون لا نكاي توبي yi jëm ci yu baax yépp xuruuf yi ñu ko sanje dañuy bokk ci ibadur rahman waaw mu tax sunu borom ci biir xaraf yooyu le tudd nañu leen sànq ba tax gis nga sunu mag ñi def gi ñu daan def way tàmbali alxuraan ñu teg àlluwa ci sa kaw ni la baa si ni mara ëpp naa xeeb baa si ni mara ëpp naa xeeb waa parce que baa bi wax nañ leen léegi ne leen benn xaraf la waaye ñetti xaraf la alamul malakut dugg ci alamul jabarut dugg ci alamul naasu dugg ci nga soog a indi beneen aaya ba xalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin yàlla nee naa asamaan ak suuf ci juróom benni fan la ko liggéey bul jéem a xam nag luy juróom benni fan yi fekk dafa bëgg junj azalul xaq ak azalul xalq moo tax salaasata ayyaam yi ci biir si tët ayyaam yi salaasat ayyaam yi للحق ثلاثة أيام الأخرى للخلق يلا موم نيتي فان يو جيكي كي لا دون ديفار لي اديو تي جلاليا اديو تي عظما اديو تي ربانيا اديو تي الهيات ci ñetti fan yooyu la ko def yeneen ñetti fan yi nag
mu bind nak al alam al khalq. Mo be setlo nga jël ñet yi nga jëgë tuddu ñet alam yi nga multiplier ko par 6 ci tet ayyam yi 3 fois 6 hein 18 ah ok mu xar ko ñaar 9 pour mom 9 pour nit 9 yu jëk yi ñu tuddu len al waridat yeneen 9 yi ci dess ñu tuddu len al mawarid yé di émetteur yé di récepteur donc ci waridat yi lepp lu mu wara wacc ci aduna bi ci waridat yoy lay jaar juroom ñent la ay genre satellite la mawarid yi moy source yi nga xamné ñoy recevoir ci émetteur yoy ñu dox ko nit motax nak ci bir mawarid yoy source yoy ñu sédélé ci ko ñett mom la ñoo tuddé ak pawasi pasi mim ak pasi mim bi di shuhara bi di naml bi di qasas mais sar bi intéressé woko ñetti baat yi mo tuddu moko intéressé ñu tuddé len ak pawasi pasi nu siraj ak pasi nu fahm ak pasi nu safa moy satellite yi bi satellite lepp luy xéetu leer du war a jóge ci yàlla dem ci jaam satellite boobu lañ koy jël passé nul fahm lépp lu nit war a jàng dégg ko dégg ko ca war ci satellite boobu lay jaar pour jëli ko passé nu safa lépp luy xéetu sellite ci wàllu jikko lamu ci soxla ci passé boobu lañ koy jël waridat yi nak nekk fële ay madina yi gën nak yooyu muy jël moom mawarid yi danañ dem ba jeexal source yi nit di jëlee dana dem ba jeex mais waridat yi du jeex moo tax yàlla di ko may prolongation pour que mut bu dee ñu yóbbu ko barzax parce que mawarid yi fii jeex na dundam day yàqu fii moo tax ñu yóbbu ko fi ndax wa inna daar al axira la hiya al xayawaan pour mu am prolongation pour continuer jël li muy jël looloo tax boo gisee bismillahi rrahmani rrahim boobu Maktoum Prod di chaîne bu len di wételi ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi yow mi abonné gul abonné l gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen mën di am lépp lu fi bàyyikoo jaa ngeen jëf